ad-darsu as-sadis. ad-darsu lii moo di bind ba, as-sadisu bi aji juróom-benneel. noo ngi ci bindub juróom-benneel ci téere bii di al inshaau saxiix, ci xaaj bu njëkk bi mu di al juz'ul awwal. turu bind bi mooy ana man uhibbu dana bëgg rifaaqi samay camarade. rifaaqi samay camarade mooy samay moroom yi may àndal, mooy ñi nga xam ne ñoom ngay àndal di jàng wala ngay ànd ak ñoom di liggéey wala ngay ànd ak ñoom di def leneen, ñoom ñoo di say rifaaq. ana uhibbu rifaaqi, dama bëgg samay camarade. loolu mooy màndarga mbind bi. al ibaratu al inshaiyatu wal mufradatu fii xurfati darsi, ci salle de classe bi, mooy néeg bi nga xam ne ci la ñuy jàngee wala salle bi nga xam ne ci la ñuy jàngee. nahnu nun al aana léegi nii, maanaam fi ñuy waxe nii, fii xurfati darsi ñi ngi ci salle de classe bi. nahnu al aana fii xurfati darsi, fi mu toll nii ñuy waxe nii noo ngi ci salle de classe bi. nataallamu danañu jàng, wa natahaddabu dañuy yaru. foofu lañuy jàngee di fa sàkkoo xam-xam, di fa sàkkoo ab yar itam, di fa jéem a yaroo. adrus danaa jàng maa rifaaq yi ànd ak samay camarade, damay jàng ànd ak samay morom di jàng. innahum naka ñoom talaamiidu ay élève lañu, muhaddabuuna ñu di ñu yar. mu ne sama camarade yooyu ay élève lañu yoo xam ne dañ leen a yar bu sell. uhibbu dana bëgg saliman salim, kathiran lool. ku tudd salim ci camarade yi la bokk, neen dama ko bëgg lool. kathiran lu bare bari mooy kathiran lool. huwa moom sadiqi mooy sama xarit. huwa sadiqi, moom salim mooy sama xarit. salma sadiqatu uxti, mooy xaritu sama sœur bi, sama mbokk mu jigéen ni. salma mooy xaritu sama mbokk mu jigéen ni. ana man taalibun aji sàkku laa, li annani ngir naka man atlubu danaa sàkku al ilma xam-xam. man day manees na ma tuddee taalib kuy sàkku, ndax man damay sàkku xam-xam. al muallimu wal muallimatu, al muallimu jàngalekat bu góor bi, wal muallimatu ak jàngalekat bu jigéen bi. muallimuna, sunu jàngalekat bu góor bi, shaabun aw waxambaane la, nashiitun wi aji sawar. sunu jàngalekat bu góor bi ab waxambaane la boo xam ne ku sawar la. muallimatuna, sunu jàngalekat bu jigéen bi, fataatun ab xale bu jigéen la, nashiitatun bu aji sawar moom it. sunu jàngalekat bu jigéen bi itam ab xale bu jigéen la boo xam ne bu sawar la. nahnu nun talaamiidu ay élève lañu, sigaarun yu di way ndawe. ñun ay élève lañu yoo xam ne ay gone lañ. yaatifu dana ñëwant alaynaa ci ñun muallimuna, sunu jàngalekat bu góor bi. sunu jàngalekat bu góor bi dañoo yërëm lool di ñu ñëwant. tuhibbuna danañu bëgg muallimatuna, sunu jàngalekat bu jigéen bi, kathiran lu bare bari. sunu jàngalekat bu jigéen bi dañoo bëgg lool. tashraxu dana expliquer lanaa ñeel ñu ad darsa leçon bi, moo ñuy leeral bind bi. tuallimuna danañu jàngal alkitaabata bind, wal qiraata ak liir, moo ñuy jàngal bind ak liir. tuawwiduna danañu tàmmal al axlaaqa jikko ya, alxamidata yadi yu ñu sant, moo ñuy tàmmal di ñu yar ci jikko yu baax yi nga xam ne yu ñu sant lañu, yu rafet lañu. ashuuru lii moo di yëgga
wal awaatif ak sentiment yi. uhibbu dana bëgg at tilmiida élève ba al muhaddaba ba di bu ñu sellal ab yar wal mutia ak bay aji topp. mu ne li ngay sentir li ngay yëg rek ci ginnaaw boo jàngee leçon bi mooy man day dama bëgg ab élève boo xam ne ku ñu yar lay doon, yar bu sell, te itam doon koo xam ne ku topp ndigal lay doon. laa alabu duma fo maa talaamiidi ànd ak élèves ya al ashraari ñi di ay kees mooy ñu bon ña. duma fo ak élèves ya nga xam ne ñoom dañoo bon, seeni jikko baaxut ak seeni melo. uraafiq dana àndoon teeg al mujtahidiina way farlu ña. su may ànd damay ànd ak rek élèves yi nga xam ne dañoo farlu. xooli ad darsu sadis bindub juróom benneel bi foofu la jeexee. andi na ci ay mufradaat yu am solo yoo xam ne jafewut nga bàyyi ci xel.